xam nañu maam Cheikh bu baax dooleel nañ ko sëkk biir bis day ëllëg loolu ñoom moo tax ñu far seen dund gépp jaay ko te desiwuñ ca dara mi maam Cheikh fekkee ka mu doon liggéeyal bàyyi leen fi lu yéeme la ndax na mu fi bàyyee woon rek noonu lañ ko fàlle ci biir ak ci biti loolu nag la muy tekki dafa jiitu woon inna allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna boo wala jeex boo loolu lii maam Cheikh moo firi loola moo ko dégg moo ko firi moo ko jëf moo ko jàngale xamle ko bàyyi ko fi ñu nekk ci ba bis pénc ba day yokk rek waaye du wàññi kon loolu noonu rek la demee maam Cheikh ànd na ak góor yu bari góor ci suñu borom waaye fii gi fii laay jooju rek jàngale ko bàyyi ko fi ñu di ko jëfe loolu rek dara kon Cheikh moo ngi sant bu baax ci ndigal li mu fi indi di ci yeesal noonu suñu jaayante maam Cheikh am na bu ko waxul woon dañuy wax ne moom rekk xam sëriñ bi waaye dégg na ci Cheikh Abdou Lahad ñun ñaar rekk ma xalaat sama xel mépp Cheikh bi rek la nekk mel ne mu toog fee mu wëlbatiku ñëw bëgg man de damaa demoon maam Cheikh rek jox sëriñ dàq gees ma mel ne déggul li mu wax ma waxaat ko mu ne ma boo dajee positif taalibe yëpp ba yëpp daje lu tax ñu jox ko àq li man xam naa ne li ca maam Cheikh xam moom nekk ko ci xam bi ma sëñ Cheikh Abdou Lahad waxee loolu bi ma ñëwee ko maa ngi ñaareel mooy jóge fi moom ñëw ñaareel ñëw di dellu si ci weeru koor
ma julli ji tisbaar te jumaa ja dellu si fi ma nekk waaye Cheikh Mbaye fekk fii suñu mbàkki fàjjama mu di ma nikk bi ma agsee mu mel ne dafa ànd ak xaal ànd jël di yéem sëriñ bi ne dafa am ku ñëwoon ci maam Cheikh man dañ koy gëstu di ko kañ ne ko yow rekk day yaa xam sëriñ bi mu ne waaw xam naa ko de waaye maa ngi mel ni bët bëtul bu dara ci guy ma jàpp ne maam Cheikh ma tontu ci lii ma doon wax ak Cheikh Abdou Lahad ñëw maam Cheikh tontu ma ci pisaasi kon maam Cheikh ñu koy bàyyi Sëriñ Tuubaa rek te di ko sant ndax géej tawfeex gi nga xam ne ubbi na ko ci Sëriñ Tuubaa ba ñu ci bokk ñëpp mën cee bokk ñi am tawfeex ñëpp comme mu tawfeex nag mën cee bokk ku taxee mën cee bokk kon nag maa ngi jégalu bu baax li ma bëgg a wax mënu ma ko wax loolu rek laa ci mën a gaaral sama lami waaye ngeen xam sëriñ bi taxaw Baye Fall bu mu mën a doon ci dëggal man moo ma gën a xam ko. wallaahi. ngir Sëriñ Tuubaa bëgg maam Cheikh lool ngir Sëriñ Tuubaa loolu moom la ñu jiital kàddu naa waxtu daasi te boo fanaan itam loo ci wax dara jar déglu kon sëriñ Cheikh ñu ngi sant bu baax di ko sant bu baax di sant njaboot gi di sant bokk taalibe yëpp seen bu rëy bii li muy rëy man am naa yaqin ci yéen du dara ci yéen ndax lu seen bu rëy seen yitte ko te yàlla daal tëriwul dara te lépp moom kon suñu xel dal na bu baax ci yéen suñu xel dal na bu baax ci seen buy ni ngeen ko bëgg a defee da ngeen koy defee. mu ngi sant bu baax a baax a baax mu ngi sant bu baax a baax di gën a feddali buum gi dox suñu diggante yi yéen muy Sëriñ Tuubaa gën di ko feddali di ko gën a yees waxtu bu nekk di ko gën a dëgër di ko gën a sàmm suñu diggante yi yéen sëñ bi moom xam na lépp xam na ne amul mbokk taal bi rek la am kon noonu leen di ñee lool ci fi ngeen nekk di xemeewu lool
fekk leen nekk ngeen nekk ndax loolu rek moo njëriñ tey moo jëriñ rek jërë ngeen jëf.